faila la bokk daldi indi bayit wi nga xam ni Busayri moo ko wax ci hamsiyam ba ni nasabun tahsabul ula bi xulaahu qalladatha nujumahal jawsa mu ne aw askan la wu taar woo xam ne ña ko takkaayoo dañoo mel ni biddiwu jawsa moo leen ràng ay biddiwum muy askan wu tedd woo xam ni yàlla def ko laabal ci kàccoorug jaahil yi ni woykat bi waxee ni xafidal ilahu karamatan li muhammadin abaahu l amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min aadamin ila abihi wa ummihi min aadamin wa ila abihi wa ummihi mu ni sunu woykat bi dafa wax ne sunu borom wattul na yonente bi aw askanam ay baayam da leen wattu ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam baayam yu tedd yooyu def leen wattu ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi lépp luy ak kàccoor gàcce kàccoor mosu leen a dal tàmbulee ci aadama ba ci baayam ak ndeyam li ñu doon foofu mooy amul benn bàyyi ci bàyyi yonente bi yooyu ñuy tudd koo xam ni kenn ci ñoom mas naa jaar ci dikke àdduna nudul noona ku ci ne rek ci sëy bu leer ci nga jaar ba dikk ci àdduna ngir yàlla di ko waajale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nag ni suñ boroom moo tànn Amina az-Zuhriya muy way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy ndeyam mu ni diirub li mu koy ëmb daana dégg ay kàddu yu koy xamal ni ko leeri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii moo ko yanu moom boroom barsan mu tudd it ci waajtaayu yonente bi waajtaayu nubuwag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni suuf si dafa naat ginnaaw bu mu bekkooree naataanga ju mag feeñ na daldi xamle it ni bokk na ci li doon tegtale ni yonente bi a ngi waaj ñëw ay mala sax tudd nañu ni jëmb ji ñu ëmb mooy ngën ji mi def naka noonu tudd na ci waajtaay gi yàlla waajal ñëwug yonente bi xiram yi doon daanu ak ay kàddu yu ñuy dégg ñuy wax ci jaww ji di wax jege jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu way juróom bu jigéen gént gis ku koy wax ni ko moom mi moo ëmb ngën ji mbindeef na ko tudde Muhammad bu juddoo nee na bi ëmb bi demee ba am ñaari weer li lépp noonu la ko borom barsan waxe ëmb bi mu demee ba am ñaari weer la way juram dem Madina الله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بكي جلد ينوي تاولو بكي taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaara noo ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wi di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi ñu dëgmal guddi gu tedd gi muy guddi gàmm di guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu am solo la ci ab jullit ngir ci la yàlla terale jullit yi ci la yàlla daane kéefër guddi googi la yëkkatiku islaam tàmbali mu mel ne dañoo baaxoo woon di def guddi gu jot muy guddi gàmm ci ndigalul sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou lanu daan defee guddi gu jot nuy fanaane jàng barsan boobu it bi mu ma koy digal daf ma caa nettali wala xissa bu am solo الله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي
bokki jullit yi ñuy teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ziyaara noo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi di leen ndokkeel ci guddi gu tedd gi ñu dëgmal guddi gu tedd gi muy guddi gàmm di guddi juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gu am solo la ci ab jullit ngir ci la yàlla terale jullit yi ci la yàlla daane kéefër guddi googi la yëkkatiku islaam tàmbali mu mel ne dañoo baaxoo woon di def guddi gu jot muy guddi gàmm ci ndigalul Serigne Cheikh moom Serigne Saliou lanu daan defee guddi gu jot nuy fanaane jàng barsan boobu it bi mu ma koy digal daf ma caa nettaliwaale xissa bu am solo ngir danima Serigne Saliou dafa siyaare ji Serigne Saliou benn bis nee na Serigne bi ne ko yow kat kalaame nañu la fi nee na ma wax ci sama xel ne lu ma def nee na mu ni ma dañu ma wax ni ma seex sa moom day nañu daan gàmmoo ca njaareem lay gàmmoo nee na ma ne alhamdulillah mu wax ma loolu nag doon maa jox ndigalul di jàng barsan bi mu mel ni ñuy gàmmoo foofii ci buntu kër Serigne Saliou ci njiitul Serigne Cheikh moomam damay ubbi jataay bi ci tàmbulee jàng siire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy barsan ji su ma jàngee ab bunt ñi yëkkati ab kuréel yëkkati jazbul qulub jàng ci ab bunt beneen kuréelu ñaareel jël mawaahibu naafi jàng ci ab bunt beneen kuréelu ñetteel jël muqaddamatul amdah jàng ci ab bunt mu mel ni loolu yi mooy ni ñu koy gàmmoo yàlla day dogalit bu ñu demee ba fajar di jot bu barsan bi jeex mawaahib bi day jeex jës bi jeex muqaddamaat bi jeex lenn ci bokki taalibe yi sàkku woon ci man ma def ak leeral ci barsan mi ngir dañ koy jàng ci arab te ñëpp dégguñu ko ñu bëggoon ma leeral ko ci wolof waaye leeralaale it li leen lëkkale mook ñetti xasida yooyu mu mel ni barsan bu ñuy wax dañuy wax ni histoire la maanaam jaar-jaari yonente bi lay nettali waaye jës bu ak mawaahibu ak muqaddamaat lu ci ne dafa ñëw di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tagg nag danañu ko leeral ci kanam buñ ca àggee danañu leeral solo si mu am ci diine waaye kon ñu tàmbali rek ci leeral barsan di wax ni borom barsan bi moom dafa tàmbali téere bi ci tudd yàlla sàkku barke ci li ko sunu borom jox muy xam-xam ak leneen ñaareele ko sant sunu borom gërëm ko ñetteele julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy leer gi nga xam ni moo fi jiitu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di sàkkul ngërëm xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy mbokki boppam sàkkul ko saxaaba yi sàkkul ko mbooleem ku leen topp ci ak njub ilaa an yarisa allahu al arda wa man alayha waaye noonu it mu sàkku ak njub yàlla gindinu mu sàkku ci sunu borom mu gindinu teg nu ci yoon wu leer wa te musal nu it ci ak réer bu mu defee muqaddima boobu nag muy laltaay boobu nag ci la tàmbali barsan bi ci tudd askanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la tàmbalee ko ci Abdullahi mi bay juram tudd ci ñaar fukki maam ak benn ànd ak nag leeralaale ñenn nag ci tur yi nga xam ni dañ leen di wooye lu dul seen tur dëgg lu mel ni Abdul Muttalib leeral na ci biir ni Shaybatul Hamdi moo doon aw turam Hashim mu leeral ci biir ni Hamru la tudd Abdu Manaaf mu leeral ne Al Mughira la tudd Qusay mu leeral ni Mujammi la tudd Kilaab mu leeral ni Hakim la tudd Fihr mu ni mooy Qurayshin moom la ñuy askane giiri Qurayshin yi buñ ne Qurayshin mooy Fihr buñ ne Fihr it mooy ki ñuy wax Qurayshin tañ di ci askanale képp ku ci askano bi mu noppee nag dafa wax ni
ñu jaar ci tur yi mu ni Muhammad ibnu Abdillah ibni Abdil Muttalib ibni Hashim ibni Abdi Manaf ibni Qusay ibni Kilab ibni Murra ibni Kaab ibni Luay ibni Ghalib ibni Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinana ibni Khuzayma ibni Mudrika ibni Ilyas ibni Mudar ibni Nizar ibni Maad ibni Adnan foofu nag la leerale ni lii nag ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu ko jële waaye nag jàllale ko sax ba ci Ibrahima jëlewuñu ko ci yonente bi am na nag ñu koy nettali di tudd moom yi ba mu àgg ci Ibrahim waaye mu wax loolu solowuñu ko jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye teew nettalikat yi siira yépp nag dëppoo nañu ci ne Adnaan ci soti Ismaila la bokk dal di indi bayit wi nga xam ni Busayri moo ko wax ci Hamsiyam ba ni nasabun tahsabul ula bi xulaahu qalladatha nujumahal jawsa mu ne aw askan la wu taar woo xam ne ña ko takkaayoo dañoo mel ni biddiwu jawsa moo leen ràng ay biddiwam muy askan wu tedd woo xam ni yàlla def ko laabal ci kàccoorug jaahili ni woykat bi waxee ni xafidal ilahu karamatan li muhammadin abaahu l amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhum aaruhu min aadamin ila abihi wa ummihi min aadamin wa ila abihi wa ummihi mu ni sunu borom woykat bi dafa wax ne sunu borom wattul na yonente bi aw askanam ay baayam da leen wattu ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam baayam yu tedd yooyu def leen wattu ngir terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bàyyi lépp luy ak kàccoor gàcce kàccoor mosu leen a dal tàmbulee ci aadama ba ci baayam ak ndeyam li ñu doon foofu mooy amul benn bàyyi ci bàyyi yonente bi yooyu ñuy tudd koo xam ni kenn ci ñoom mas naa jaar ci dikke àdduna nudul noona ku ci ne rek ci sëy bu leer ci nga jaar ba dikk ci àdduna ngir yàlla di ko waajale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax nag ni suñ boroom moo tànn Amina az-Zuhriya muy way juru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy ndeyam mu ni diirub li mu koy ëmb daana dégg ay kàddu yu koy xamal ni ko leeri yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mii moo ko yanu moom boroom barsan mu tudd it ci waajtaayu yonente bi waajtaayu nubuwag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni suuf si dafa naat ginnaaw bu mu bekkooree naataanga ju mag feeñ na daal di xamle it ni bokk na ci li doon tegtale ni yonente bi a ngi waaj ñëw ay mala sax tudd nañu ni jëmb ji ñu ëmb mooy ngën ji mi def naka noonu tudd na ci waajtaay gi yàlla waajal ñëwug yonente bi xiram yi doon daanu ak ay kàddu yu ñuy dégg ñuy wax ci jaww ji di wax jege jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu way juróom bu jigéen gént gis ku koy wax ni ko moom mi moo ëmb ngën ji mbindeef na ko tudde Muhammad bu juddoo nee na bi ëmb bi demee ba am ñaari weer li lépp noonu la ko borom barsan waxe ëmb bi mu demee ba am ñaari weer la way juram dem Madina di siyaare ji ay mbokkam ay nijaayam ci Bani Adi am fa lu aw weer woo xam dafa tawat ginnaaw bi mu faatu foofee kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñàkk wa juróom wu góor te booba gëneegul àdduna ndax bi mu amee ci biirub ndeyam ñaari weer ci la baayam jógoon dem di siyaare ji ay nijaayam ca Madina ñu di leen tudde Bani Adi foofee mu am fa weer woo xam dafa tawat dal di fay faatu mu ni nag bi ëmb bi amee juróom-ñeenti weer ci la ko way juram woow yi jur mu doon ak leer guy ler-lere ci loolu yi ci la Busayri wax ni wa muhayya ka shamsi minka mudiun asfarat anhu laylatun garraau laylatu lmawlidi alladi kaana liddiini sururun bi yawmihi wasdihaau mu ni kanam la goo xam ni dafa leer ba mel ni ab jant kanam googi guddi gi nu ko wuññal mooy guddi gu tedd guddi gu leer muy guddi gu juddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam di guddi goo xam ni mbégtam diine la
taarub diine la mawlidun kaana minhu fi taaliil kufri wa baalun alayhim wa baaw mu ni judd la goo xam ni mbas la ci ak kéefër tiis la ci ak kéefër yowma naalat bi wad'ihi ibnatu wahbin min faxaarin maa lam tanalhu nisaau bis la boo xam ni aminatu bintu wahbin am na ci ndam loo xam ne jigéen mësu ko am wa atat qawmaha bi afdala mimma xamalat qablu maryamu al adraau mu ni andil na aw nitam ku gën fuuf ka maryam ëmboon ay jamono muy Isa ibn maryam wa tawalat bushra al hawatifi an qad wulida al mustafa wa huqa al hanaau mu ni boobee la hawaatif yi haatif bu ñu ko waxee mooy baat booy dégg te gisoo jëmm ja tegaloo di wane ne jur nañu ki ñu tànn kon ndokkeel ko yay na mu ni sallallahu alayhi wa sallam bi muy wàcc ci jamono dafa teg ñaari loxoom ci suuf yëkkati bopp bi mu jëm asamaan mu ni nag yëkkati googu yi dafay junju kaweeg darajaam di junju yëkkati ko daraja gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boobee mu juddoo nag la way juram wu jigéen dem ca maamam Abdul Muttalib leeral ko ko jamono bi mu ko koy wax booba ma nga ca Kaaba ga di wër moom Abdul Muttalib mu leeral ko ko ni ko am nañu gan mu daal di gaaw ñëw am na ànd ak mbégte lool daal di koy jël dugg ak moom ca Kaaba ga ñaanal ko fa yàlla sant yàlla ci xéewal googu mu ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juddu set wecc judduwaale ak nandal judduwaale ñu dagg lañu war a dagg ci jumbox ba mu doon ko teey xet mu mel ni dañ ko diw tusngal ko ci kàttanug yàlla wax nañu nag maamam moo ko nandal ginnaaw juróom-ñaari fan waaye ñi ni def ko judduwaale maamam teral ko ngénte dal di ginnaaw bu juróom-ñaari fan yi matee mu ngénte ko joxe ci aw ñam tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu tudd ci ay xarbaax ni ci juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay xarbaax feeñ na ci ak i kaawteef ndax asamaan dañ ko gën a dolli ak wattu ci bépp seytaane bu daan dem dafa déglu ay xabaar ci malaayika yi dañu la dàkku sànni la ay jum ba kenn mënu faa taxaw déglu benn xibaar noonu ay biddiw yu leer yooroo ci asamaan si ba xuru Makka ak tund yépp dafa maase leer nañ ñi guddi googu noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu gënee àdduna ak leer ànd ak moom goo xam ni ba ci taaxi Xaysar ya ci Rom sax ñi nekk Makka dañ ko doon seen guddi googu ci la paleb Kisra ba nekk Madain mabbu te Kisra buñ daan wax anu Sarwaan moo ko yëkkati woon mabbu ba fukki balcon ak ñeent daanu ca nee na guddi googu ba ci lalu buur boobu ñuy wax Kisra sax dafa damm ngir tiit mu ko jot guddi googu ci la mboolem safara wu ñu daan jaamu giim ca Mamalik guddi googu ci la Buhayratu Saawa Niis mi ngi nekkoon ci diggante Hamadan ak Qum fendi woo koŋ mu mel ni ndox mu su faa nekk guddi googu ci la xuru Samawa woo xur wu ñuy wax Samawa bëbbee jekki-jekki rek ndox ball fa te mi ngi nekkoon di am manding di tunga boo xam ni kenn mosu faa xam am ndox lu jiitu loolu juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gënoo àdduna ci biir Makka wóote nañu nag ci atum juddu gi wóote nañu ci weer wi wóote nañu ci bés bi waaye li gën a lëng ci wax ya mooy fajarug altine la gane àdduna di fukki fan ak ñaar ci weeru rabiul awwal muy lii nu dëppoo ci di ko gàmm mu ñëw ci nàmpug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mun yonente bi way juram muy Amina moo ko jëkk nàmpal ay fan ginnaaw bi ku ñu wax Suwayba al aslamiya nàmpal ko ay fan te Suwayba mu nag mas naa nàmpal baayam bu ndaw bi ñuy wax Hamza yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu di jokk bokk googu dox digganteem ak soxna suuf si nga xam nàmpal na ko ay fan di ko jokk di ko yónnee ay koddaay ginnaaw ñaar ñooñu nag ci la ko Halima as-Saadiya doog a nàmpal te Halima dafa ñëw ci dëkk bi kenn nangu ko jox sa doom
ngir ne ak faqir la kii ku ko jox sa doom it du regg waaye ba muy jëlee yonente bi te fekk yonente bi it ñu doon moytu ni kii ab jirim la boo xam ne ku ko jël ku lay fay waaye ndekete loolu xekk ma suñu borom foofu lay jaare kee dañ koy moytu ngir ni kii ku jeex kii taragg daal ku ko jox sa doom namp ba du sotti du regg moo tax ñu di ko moytu bàyyi ko fa mu wër gisul ku ko jox ku ko nàmpaloo nàmpalkat yi bu ñëwee bu ñu naan bàyyam ñu leen ab jërëm la ñu ne woo kooku duñ ci dugg ndax ku lay fay boo ko nàmpale ndekete booba xekk ma suñu borom mooy boole ñaar ñu bedd bi ko Xalima jëlee suñu borom defal ko naataange ginnaaw bu mu nekkee ci bekkoor mu nekk fa ab diir bi mu demee ba màgg ba dëgër ci la xew-xew bii amee woon muy xarug dënnub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xarug dënnub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ni yonente bi màggu gaaw daan màgg ndax li gone di màgg ci weer moom ci bis la koy màgg bi mu tollee ci ñetti weer ci la jóg taxaw ci ay tànkam bi mu demee ba am juróomi weer tàmbalee mën a dox bi mu amee juróom-ñeenti weer la tàmbalee wax loolu yi moom la Barzan nett li ci histoire yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak gaaw a doxam aku gaaw aku teel waxam li ma waxoon léegi mooy xew-xewu xoot xaru dënn bi foofu la ko ñaari malaayika fekk xar dënn bi génnee ci aw lumbu deret daldi koy delloo mu mel na meloon waaye loolu yi nag bi mu nekkee ca bitti di fo moo ki xale ni si xale yi daw ñëw ni seen waajur woowu yi muy Xalima sun mbokkum Xuraysi yu mëlekat am nañu ko rey mu daldi daw mook boroom këram ñëw di seet si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bi ñu ñëwee ñu gis mu taq ripp suuf ñu laaj ko lu mu doon mun dafa am ñaar ñu ñëw kenn ki ni ka ca des ndax kii la mu ne ko waaw ñu tëral ma xar sama dënn bi am lu ñu ci génnee daal koy defaraat waaye ñu daal di tiit ne lii boo demee era bi koy feeñu la kon nañ gaaw delloo ko bala mu ko feeñoo fii loolu moo sabab ñu gaaw delloo ko te doyee lu ñu ca wax nañu ne Xalima moomuy ziyaare si na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp mi ngi ci Barzan moo ko nettali seet si na yonente bi ci jamonoy Xadija am na beneen yoon bu mu ko seetsee ca Xunaynin yonente bi tàllalal ko laltaayam lambaay ba mu lambaayoon la ko tàllalal mu toog ci terale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba am ñeenti weer ci la woy juram wu jigéen ànd ak moom dem Madina waaye bi muy dellu si ci la faatu ci biir bu ñuy wax al abwa wala ci biir bu ñuy wax Shi'bul Hujuun noonu ki ko daan yar ñu di ko wax Ummu Ayman al Habashiya muy jigéen joo xam jigéenu éthiopien la moo ko daal di jëlee foofee te fekk moo ko daan yoral woy juram wu jigéen woowu daal di koy jël indi ko ci maamam Abdul Muttalib maamam taf ko ci boppam am ci moom yërmande lool wax sax ne sama doom jii de mbir a ngi ci moom waaye noonu yonente bi mu wax ni mësta jàmbat ci ak ndawam ab xiif mbaa aw mar maamam jooju di Abdul Muttalib ci juróom-ñetti atam ci la wàccub liggéey ci la faatu bàyyam bu ndaw ba ñuy wax Abu Talib yar ko bi mu ko yaree bi mu tollee ci fukki at ak ñaar ci la jëkk ànd ak moom Abu Talib dem Saam bu ñu ko waxee mooy fii Syrie nekk Palestine ak Liban yëpp ci la ñu ànd dem tukki Saam benn labbe bu ñuy wax Bahira ñi naan Buhayra ndax man ni ñu ko def taxqiq ni nañ Bahira la moo gis ko xam ko ci mandarga yi nubuwa yim gis ci moom ngir gis na garab yi di ko sujootal ak doj yi ak tampon nubuwa bi nekk ci diggante ñaari ndoddam ak mu dal di jox baayam boobu ndigal ni ko nu mu gën a gaaw na nga ko delloo ndax tiit naa ni yahood yi buñ ko xamee day kañaan mën na leen joo ci ñu rey ko noonu la jógee Saam daal di dellu weesuwut ba ba ñuy wax Busra bi mu demee ba am ñaar fukki at ak juróom moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la delluwaat Saam yoroon alali Xadija di ci commerce Xadija doon benn commerçante bu mag bu nekkoon foofu ci Màkka waxambaane yi daan ñëw mu di leen jox alal ñuy dem Saam di commerce bu ñu ñëwee ak nag la ñuy am ci bénéfice ba moo xam ak pay la wala pourcentage la ñuy jël yonente bi bokk ci ñooñu ñëw
mu jox ko alal mu dem saam boole kook ngóoram suñuy wax Maysara noonu la àndeek moom di ko liggéeyal di taxaw ci ay mbiram ba ñu demee ñu wàcc ci ron genn garab ci jaamukaayu labbi bu ñuy wax Nastura labbi boobu yi daal koy xam ci mandarga yam gis muy mandarga yi nubuwa muy gis na garab gi jëng jëm ci moom bi Maysara mu ñëwee nag ci Xadija muy sangam boobu leeral ko li mu gis muy bénéfice yu mag yoo xam ne wuuti nag la ñu daan am ci la ko soxna si sàkkoo ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga denc ma waaye yonente bi nangul ko kon loolu noonu la ko barsan tënkee moom itam yonente bi mu demee ba am fanweeri at ak juróom ci la kaaba gi xar ci sababu wal mu fa amoon wal mu am mu metti Xuraysin biñ demee bay tabaxaat kaaba gi nag dem ba war a teg xajarul aswad ci place ba ñu ko war a teg ñu juyoo ca kenn ku ne jàpp ni loolu teranga la joo xam ne ku ñu ko bàyyee da nga dem ak teranga ji ba faaw ñu wóote ca ba dañoo mujj ni léegi ku jëkk jaar ci buntu baabu Bani Shayba bi dugg si fi rek nanu àtte lu mu wax jàpp ci ñu ñëpp ñu dëppoo ci loolu waaye yàlla ci dogalam mu dogal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk jaar ci buntu boobu dugg si ñu ne kii mooy Muhammad mooy as-Sadiq mooy al amin ab àtteem de nanu ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àtte bu jub boobee te mooy jox leen am mbalaan fab kenn ku ne jàpp ci cat mu fab doj wi teg ko ci kaw mbalaan mi ne leen yëkkati leen ñu yëkkati ba ñu agsi fañ ko war a teg mu yëkkati ko ci loxol boppam sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci béréb bi mu nekk bi mu demee ba am ñeent fukki at ci ab dundam ci la ko wax yu gi dikkal ca xaaru Xiraa ñi ko jëkk gëm ci góor ñi mooy Abubakar gone gi ko jëkk gëm mooy Aliyu jigéen ji ko jëkk gëm mooy Xadija ña ñu yëlif wala surga yi ka ko ci jëkk gëm mooy Zayd ibn Haarisa jaam yi ñu yëlifoon ka ci jëkk gëm mooy Bilal ibn Rabah ginnaaw bi la Usmaan bin Affan jabbalu ak Saad ak Saïd ak Talha ak Ibnu Awf ak Safiya jamono boobu ñu daan jaamu di ko nëbbu ba suñ borom digal ko mu leeral woote bi mu dal di koy xaañ nag jaar ca digg ba waaye bi mu ko xaañee jaar ci digg bi nag musiba mi daal dina tar ci seen kaw ba tax na mënuñoo ñàkk gàddaay ci la diggale mbooloom jullit ñu gàddaay dem Éthiopie loolu ci atum juróom lay toll ci bi nubuwoo gi ñëwee atum juróom ci bi nubuwoo gi feeñe Abu Talib yéet ko jamono boobu ci lañ farataal ci moom muy taxaw lenn ci waxtu yi ñu farataal ñaari rakka ci suba gi ñaari rakka ci ngoon gi ginnaaw bi nag lañ folli ñeenti rakka yooyu ci follee ko julli juróom ci weeru sawaal ci atum fukk ci nubuwa gi ci la Abu Talib faatu bañ ca tegee ñetti at Xadija topp ko faatu musiba mi tar lool ci jullit yi ak coono yi daan sonal lit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jaaxlee mu jógee fa dem na Taif waaye foofa it nañu ko gàttandoo daal baaxul ndax dañ ko boole ak xale ya ak jigéen ña ak ña seeni xel manqué ñu di ko sànni ay xeer moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu ci jamono yooyu ci la yàlla tànn xaritam boobi rañaane ko rañaan gi nekkoon ci jëmmi ja ak ruuga yóbbu ko al masjidul aqsa jóge ci masjidul haram dem ay dal masjidul aqsa ñu yéege ko ci juróom-ñaareelu asamaan mu gis aadama ci asamaan su jëkk si asamaanu si ñaareel si ci la gise isa ak yahya asamaanu si ñetteel si ci la gise yusuf asamaanu ñeenteel bi ci la gise idris asamaanu juróomeel bi ci la gise haruna juróom-benneel bi mu fekk fa Muusa juróom-ñaareel bi ci la fekk Ibrahim yéeg ba ca fa ñuy wax sidratul muntaha bu ñu ko wax pee la boo xam ni lu jógee ci suuf foofu la yem la jógee ca kaw di jëm si suuf foofu la yem foofu la ñuy jële woon ci suuf bu demee foofu la koy joxe mu jàll ka jóge woon ci kaw it bu agsee foofu fi lay joxe ndigal yi mu jàll si ci suuf noonu la sidratul muntaha demee ci li ko lenn ci borom xam-xam yi leer la waaye ñu farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci aw xeetam juróom fukki julli yooyu moom lañ delloo ba ci juróom détails yi
am na ci téere sira yi waaye barsal moom ni la gàttale lenn ci ansaar yi seenu ngëm noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbulee di gaaral boppam ci jamono yi aj gaaral giir gu ñëw mu ni la ndax doo toog ma waxtaan ak yow waxtaan ak ñoom bi ñenn ci waa Madina ñëwee nag mu waxtaan ak ñoom ñu ni déngaa kii kat mooy ki nu yahood yi doon tëkkoo nañ gaaw jiitu leen ci nañ gaaw gëm ko nañ gaaw topp ko bala ñu nu ci jiitu moo tax juróom benn nit ñu bokk ci lansaar yi booba la ñu gëm ca déwén sa fukki nit ak ñaar jóge fa ñëw dolli ko ci jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atum ñetteel mi mbooloo mi gën a dolli ko ba àgg na ci juróom-ñaar fukk ak juróom bi ñu matee juróom-ñaar fukk ak juróom nag ci la yonente bi jëlee fukki nit ak ñaar ci kilifa yi dëkk ba kenn ku ci ne mu def ko kilifa ci mbooloo mu topp ci ginnaawam ñu jaayanteeg moom daal di dellu islam daal di tàmbalee feeñ nag ca Madina loolu moo sabab ñu gàddaay dem Madina noonu bi islam amee teraanga ca Madina moo sabab ñenn nat ci jullit yi ñoom daal di teel a gàddaay dem Madina bi ñu gàddaayee dem Madina Qurayshin ragal ni yonente bi dañ leen toppi moo tax ñu komplo bëgg ko rey waaye yàlla musal ko ci ñoom wattu ko digal ko mu gàddaay Abubakar radiallahu anhu mooy ki am tawfiix yi war a ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaayam boobu noonu la yonente bi ak Abubakar demee jëm fa ñuy wax ci xunti mu ñuy wax waaru sawr am nañ fa ñetti fan jóge fa dal di jàll Suraaxa moo leen doon jéem a dogale waaye yonente bi ñaan ko yàlla ba suuf si jël tànki fas wi ba mu ñaan yonente bi ni ko bu ma muccee dinaa la bàyyi sama yoon dootu nekkati ci yow noonu la yonente bi jaar béréb bu ñuy wax Xudayd fekk fa Umu Maabat mu jaar ci xayma Umu Maabat bu dee bëgg a jënd ndawal mbaa soow waaye fekku fa dara lu dul benn gàtt boo xam ni lapp woos gu ëpp moo ko tax a des gannaaw mu sàkku ndigal ci borom muy soxna soosi muy Umu Maabat ni ko ndax mën naa koo rat mu ne ko lii bu ci dara nekkoon ci soow ñu rattal ko suñu bopp ni mu ngi noonu rattal waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko laalee mu daal di joox akum soow ci barkeb ci kattanu yàlla ak barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jox leen ñoom ñëpp ñu naan mu doog a naan yonent bi mi ngi àgg Madina ci bisu altine di fukki fan ak ñaar ci rabiul awwal daal di fay ci béréb bu ñuy wax Quba la wàcc daal di sos jàkka jooji muy jàkka Quba la fa jëkk taxawal am na fa ñaar fukki fan ak ñaar fukki guddi ak ñaar door a jógee Quba nag jëm Madina ci yoon wi julli ajjuma fekk ko fi mu julli ko moom ñu àndoon ci ay jullit noonu mooy kon julli googu yi ñu julli ci diggante Quba ak Madina mooy ajjuma ji ñu jëkk julli ci dine yonte bi war daal di jëm Madina ba mu demee ba jub ko ay jabar yu bokk ci benn na jaar génn di tëgg di wax ni nahnu jawaarin min banin na jaari ya habaza muhammadun min jaari ya habaza muhammadun min jaari noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax na fukki at ci Madina fukki at yooyu at mu ci ne ak xew-xew ya fa am noonu la ko borom barsan ji tënke at mi mu jëkk mi ci la yonent bi tabax jàkk ja defar ci këram ci at mu jëkk moom yi ci lañ faratal jihaad ci at moom yi yonent bi yónni na ci ay kuréel ngir ñu xeexi buñ ne sariya mooy mbooloo mu yonent bi yebal te demut buñ ne xaswa mooy mbooloo moo xam ne yonent bi da leen arme boo xam ne yonent bi daf ca ànd bi ñuy dem kon def na lu mat ñaar fukki xaswa ak juróom saraya yi mat na ñeent fukk ak nangam yonte bi foofu da doon yebale ay saraya ñuy dem te mooy mbooloo muy xare ji ci biir weeru koor ci la yebal Hamza mu doon dogale ji ab jëggub Qurayshin boo xam ni ñu ngi jóge woon Saam wala ñu jógee Màkka jëm Saam mu boole ko ak fanweer ci nit ci muhaajiroon yi loolu ci weeru koor la ci at mu jëkk mi Sawaal ci at mu jëkk moom muy atum gàddaay gi ci la yonte bi yebal Ubayda ibnul Xaaris boole ko juróom benn fukki nit ñuy dem ca Bani Rabiix Batnu Rabiix ak mu yebal Saad ibn Abi Waqaas ca Haz ca Xirraan mu boole ko ñaar fukki
nit ñuy dogale ji ba tey jégub Xuraysin foofii ci weer woowu ci la xaswatul abwa amee abwa nag ab dëkk la bu nekk ci diggante Makka ak Madina ci at moom yi muy at mu njëkk ba tey ci lañ tàmbulee noddal julli yi juróom ci at moom yi ci lañ defee jullik teew muy ñeenti rakka te bu jëkk ñaari rakka la woon ci at moom yi ci la Abdullahi ibnu Salaam jébbulo bokkoon ci boroom xam-xam yahudi at moom yi ci la ñi ca faatu ci ñi toppoon yonent bi Usmaan ibnu Maz'un ci la faatu te muy mbokkam moom nàmpaaleeloon ñu denc ko ca Baqiya ci at moom ci la As'ad ibnu Zarara faatu ci Bani Najaar la bokk ci at moomu ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jullee ku ñuy wax Barra gannaaw bu mu faatoo ba mu mat weer mu jullee ko julleeg néew ci at moomu ci la yonent bi boole diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi kenn ku ci ne mu boole ko kenn ne ko na doon sa mbokk na ngeen bokk lépp atum ñaareel mi ci lañ soppi xibla mu jóge ci wàllu baytul maqdis gañ daal jublu jëm ca Kaaba ga gannaaw bu ñuy jullee fukki weer ak juróom-benn di jëm ca baytul maqdis la yàlla wëlbati xiblab jullit yi mu jëm ci Kaaba gi ci at moom yi muy atum ñaareel moom yi ci lañ farataal koor ci lañ farataal asaka ci la xare badar bu mag bi am ci lañ asakaal muurum koor ci la yonente bi jullee ñaari julli iid muy korite ak tabaski ñaari kooy yu mag mel ni mu yéene ci boppam mi ci des mu yéene ko aw xeetam ci at moom yi muy atum ñaareel mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Aïcha ci atum ñaareel moom ci gàddaay gi ci la tàbbee ci néegam ci at moom yi ci la Ruqayya doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma faatu at moom yi ci la xaswatu Buwaat am ak Zil Ushayra ak Bani Qaynuqa ak xaswatu Sawiq ci at moom yi ci lañ may soxna Fatima ci lañ ko may Sayyidina Ali radiyallahu anhu lépp ay xew-xew la yu am ci atum ñaareel mi atum ñetteel mi ci gàddaay gi at moomu ci la Xasan ibnu Ali juddu at moomu ci la xaswatu Uhud amee xaswatu Hamraul Asad ci la amee xaswatul Ghatafaan ci la amee kon ci atum ñetteel mi ci lañ nekkoon ma wax ni at moom yi ci la Xasan ibnu Ali juddu ci la xaswatu Uhud amee ci la Hamraul Asad amee Ghatafaan ci lañ araamal sàngara ci la yonente bi dencee sonaam suñu wax Xafsa ak Zeynab bintu Xusayma al-Hilaliya ci la may Usmaan Ummu Kalsum ginnaaw bu Ruqayya faatu atum ñeenteel mi ci at moomu ci la xaswatu Bani Nadir amee ak Zaatu Riqa ci la amee xaswatu Badr al uxra ci la amee al axira ci la amee ci la Zeynab al-Hilaliya soxna si yonente bi suusu faatu ci at moomu ci la yonente bi denc Ummu Salama at moomu ci la ayatu tayammum wàcce ak jamit ñaari yahud yi njaaloo woon ci lañ wàññee julli tukki at moomu ci la Xuseynu ibnu Ali yi juddu kon mel na ni Xasan mi ngi judd ci atum ñetteel mi waaye ci atum ñeenteel mi ci la Xuseynu juddu atum juróomeel mi ci la xaswat dawmatul jandal am xaswat Muraysi al Xandaq Bani Qurayza ci at moom mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dence Zeynab bintu Jahs ak Juwayriya bintul Xaaris ak ku ñuy wax Rayxaana at moom ci la ayatul xijaab wàcce ak yeneen xew-xew atum juróom-benneel bi ci la xaswatu Bani Lihyaan amee ci la al xaswatul Gaaba amee xaswatul Xudaybiya ci la amee ci la jullit yi nekke woon junni ak ñeenti téeméer jaayante ak yonente bi ca ron garab ga bayaatu ridwaan atum juróom-ñaareel mi ci la xaswatu Xaybar amee ci la Xaalid ibnu Walid jablu Usmaan ibnu Talha ci la jablu ak Amr ibnu al-Aas ak Abu Hurayra ak Imraan ibnu Husayn ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc Maymuna bintul Xaaris ak Safiya bintu Xoyay ak Ummu Habiba bintu Abi Sufyaan
at moomu ci la ko baxlaam bi ñuy wax dul dikkale ci la ci jot ak Maariyatul Xibtiya at moom ci la yónnee ci buur yi ci la jële tampon lettre yi muy bind ci lañu araamal mbaami kër yi ci la xumratul qadaa amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi ànd ak ñaari junni nit jële ci madina juróom benn fukki gileem loj leen sax ci màkk ñetti fan daldi dellu atum juróom-ñetteel mi ci la fatxu Makka amee xaswatu Xunayn ak Taif ci la yonente bi jële wute ab mimbar di ci xutba te bu lu jiit loolu mi ngi daan xutba rek ci wetu ak tàndarma ci jàkk ji bañ liggéeyal ko mimbar boobu ci at moomu ci la Sawda maye bisam Aïcha ci la Ibrahima ibnu Nabi judo at moomu ci la doom ji ñuy wax Zeynab faatoo ak yeneen xew-xew atum juróom-ñeenteel mi at moomu ci la Aboubacar aj ànd ak nit ñi ànd ak ñetti téeméeri nit waaye ak juróom ak lu mat ñaar fukki gileem yonent nga sóoratu Baraa ci jamonoy aj ak it digal ko it ni ko na déclaré ni bu kenn raflee ci diwal kaaba gi